waaw kon mbokk yi ba tey ñoo ngi ci liggéey bi nga xamee ni ci lañ ñëwoon muy ci bisu xasida bi nga xamee ni daara Nour Daarayni moo ko taxaw te baaxoo ko taxaw at mu ne nga xamee ni seeni da ci baax ñu toogal nag kenn ci nga xam ne mooy jëriñ nga communication daara yi ñu bëggoon a xam nag léegi ñu daara yi nu muy doxee relation daara diggante ak yeneen daara yi nu muy doxee ak bis bi ñoom nun ko waajalee nun ko jàppee ba mu yegg si fii nii. kon xam naa jël dañuy jox leeral bis bi ni ngeen ko waajalee ba mu yegg si fii ak daayira bi Nour Daarayni maam ci lan mooy ay symptômes ci la ak am na diggante ak moom yeneen daara yi dëkkal wala yow daal bëggoon wax kon ci leeral. bisimilah. macha allah sëriñ bi jërëjëf ñu ngi lay ziar bu wér di la sant bu baax ci laaj bi nga xam ne laaj nga ko jëm ci wàllum daara bi fi mu ko sosee fan la yegg si ba fu mu tàmbalee ba fu mu yegg si suñu joon tey kon su ma la doon leeral rek dama ne daayira bi ñu ko sos ci mois de juin 2013 daayira bi biñ ko sosee nag amuñu woon tur waaye bañ joxee suñu addiya di daayira ba daayira ba am at ci lañ dem siyaare ji Serigne Cheikh Sidou Mokhtar radiyallahu taala anhu yàlla na ko suñu jokkoo ay leeral ci la ñu tuddee Nour Daarayni ca Tawfeex gannaaw Daaru Musti looloo waral turu Nour Daarayni bi foofu la jógee biñ ko sosoon nag ni mu baaxoo doxee moo di diggante jàng ak jàngale ak xam-xam yar ak teggin noonu la lay yaree ay ndawam nga xam ne boo ñëwee si daara ji ferego ji suñu yitte mooy dañuy fexe ba nga fay ejji di jàng xasida di ko kuréel di ko yëkkati comme ni ko ñëpp di defee nga xam ne suñu mission bu ëpp solo rek mooy la sëñ Saliou waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def sa ñoom la mag ña defoon ci sëñ Tuubaa lu mu defoon ci mag ña ma def ko sëriñ Saliou mission boobu ci la nekk waaye day mel ni Nour Daarayni ci tànk yooyu rek la tegu ngir jéem a nekk ci loolu Nour Daarayni nag am nay kuréel nag boo xoolee ñu ngi toll ci 4 kuréel 4 bi ñoom dina jëppate ñaari fan ci bis bi kuréel 3 bi dina jëppate ñaari fan ci bis bi kuréel 2 bi dina jëppate ñaari fan ci bis bi kuréel 1 bi tamit dina jëppate ñaari fan ci bis bi kon mu mel ni xasida yi moom ñoom kenn demul ñu des saa su ne dañuy daje tàggatu ngir di ko jàngee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi daan defee noonu la ko sëriñ bi bëggee activités yi nga xam ne nag moom la baaxut dox chaque année dañuy dem ziare ji ku fi nekkal sëriñ Touba at mu jot bu ñu jub màggal Touba dañuy jàpp ab bis ngir dem ziare ci sëriñ bi ñaare bu tamit sa guddi ajuma dañuy taxawal ay bis yoo xam ne daayira yi kuréel yëpp dañuy daje di jàng xasida ba guddi ñu mën a yeeweku buñ xëyee ajuma ci tàkkusaan ñu def sunu daayira bi nag niñ koy defee moo di bu ñëwee jàng Alxuraan la ñuy def jàng xasida kuréel yi ku ci ne nga jàng ba sa waxtu jot bu tollee si njëppaandaw ga nag ñu jox borom xam-xam ñi nga xam ne ñoo ci daayira bi ñu jël ay thèmes ñu fasanti ko jëm ci wàllum diine jëm ci wàllum sëriñ jëm ci wàllum xasida yi wala ay yar nga xam ne ñoom loolu la ñuy waxtaanee gën a soññaat gën leen a xamal fi nga xam ne foofu la ñuy teg seen tànk ngir am murit ñu war a doxee nu muy def ba mucc kon loolu bokk na ci activité am waaye bokk na ci activité mooy chaque année dina taxawal am ngootu xasida boo xam ne dañ ci sant Serigne Touba ngir lim ñu defal ñu jàng xasida yi mooy ngont mi nga xam ne moom lañ nekk nii niñ ko waajale nag mooy dañoo boole suñu xam-xam boole suñu xel boole suñu doole ñaqi def ko ci bis bi moo waral bis bi yegg fii nga xam ne ca takkusaan ba tey ñu ngi si naam wàccaay bi métti woon na ndax bañ ca nekkee génne addiya ji ak bagage yi nga xam ne moo ci war a dem ak invitation yi nga xam ne moo di ci wàllu kuréel yi nga xam ne commission yi nekk ci biir kenn ku si ne da nga see dox ay jéego yu am solo ba bis bi mën a yegg fii kon loolu day doon loo xam ne Nour Daarayni sonn nañ ci lool ngir bis bi mën a yegg fii ci lañ nekk nii nga xam ne boo xoolee commission culture ñu ngi doxal ñooy séddale téere yi commission organisation tamit am na ci daayira bi mooy ñoo yor wàllum organisation boo ñu gisee jotaay bi nu mu dalee ne nga xam ne am na organisation Oxlu Café tamit ñoo yor wàllum séddale bi ñoom ñoo nekk foofu ci biir soxna yi tamit macha allah ñu doxal doxin bu am solo kon daal bis bi fii la tàmbalee ba fi ñu yegg si nii ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm xam naa ñu taxalu foofu rek moom atul beneen laaj. kon baax na jërëjëf ñu ngi la ko waxee ci daayira bi nga xam ne ñuy doxee nga xam ne kon mooy li nga xam ci yoon wi rek nga xam noonu la daayira baaxoo doxee nga xam ne noonu la ko kon daayira Nour Daarayni doxee ñoo ngi leen sant baax ci
yéen jaajëfal